asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga am mbégte di leen dalal ci seen i xibaaru météo te ko tàmbalee nag ak yëngu-yëngu géej gànnax koo xam ni séntu nañ ko ci biir géej ak ci côte Sénégal bi di ko dalee jàpp Ndar ba Ndakaaru jàpp Petite Côte bi muy Mbour Île Sine Saloum ba boori Casamance. loolee nag daanaka tàmbali na waaye dana wéy nag ba ëllëg ci talaata bi bu midi jotee. ñu ñaan leen nag ngeen bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seeni jumtukaay li des ci xibaar gi nag jëmale ko ci image satellite bi asamaan si dana xaw a ami niir waaye du ko taxa fees jant bi dina fës ci bëccëg gi te dana leer tamit ci boori guddi gi jàpp bërset bi bu ñu xoolee sax ci guddi tey gi la jàpp bërset bi dana ami niir yu doxantu tuuti ci boori bëj Saalum ak bëj Gànnaar ak diggu réew mi waaye teewul asamaan si dana leer ci gox yu bëri ci réew mi ànd nag température yu dal yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci boori bëj Saalum rawatina boori Ziguinchor jëm ba Kolda ñu ngi fi xaarandi fukki degré ak juróom-ñeent muy température bi gën a néew dinañ ko séntu ca Dakar fukki degré diggante Thiès jëm ba boori Ndar température yi nag dana xaw a yéeg tuuti ci yeneen gox yi tàmbalee ko ci fukki degré ak ñaar ca boori Louga jëm ba fukki degré ak ñett ci diggu réew mi waaye fukki degré ak juróom ñu ngi koy yaakaar diggante boori Bakel jàpp Linguère ak fi nga xam ne mooy boori Kaolack waaye température bi gën a kawee ci guddi gi ñu ngi koy xaarandi ca boori Kédougou te muy fukki degré ak juróom-ñaar ci tënk rek yenn gox yi dana xaw a am tàngaay ndax fukki degré juróom ba fukki degré juróom-ñaar tàngaay la goo xam ne dinañ ko nemmee ko ci gox yooyu de waaye nag péex mi ak seddaay bi dinañ wéy di ko nemmee ko ci boori Casamance ak li jëm ci boori côte bi rawatina Ndakaaru jëm boori Ndar bu njàllee ci ëllëg nag ci talaata gi asamaan si dana leer jant bi dina fi fës teewul nag danañ am yenn niir yoo xam dana doxantu ci réew mi ànd ak nag ngelaw bu jógee ci diggante bëj Gànnaar ak penku desendil fi tàngaay bi nag dana fës bu baax ci biir dëkk bi ñu ngi yaakaar fanweeri degré ak juróom ci boori Thiès fanweeri degré ak ñett ci boori Saint-Louis waaye lu ñu gën a dugg nag boori penku température yi gën a kawe ñu ngi séntu fukki degré jëm ba fukki degré ak ñaar ci gox yu bëri ci réew mi rawatina diggu dëkk bi jàpp boori penku ak boori bëj Saalum température yi fi muy gën a kawee nag mooy boori Bakel ñu ngi fay yaakaar fukki degré ak ñaar ci tënk rek mbokk yi bu ñu xoolee température dana kawe lool fudul booru Dakar nag foofee ñu ngi fay yaakaar fukki degré ak juróom Dakar nag ngelaw li nga xam ne mooy jóge ci biir géej gi moo fiy desandil ba tax na température yi du ko tax a kawe tàngaay bi du ko tax a tar foofu waaye nag biir dëkk bi tàngaay bi dana tar bu baax ndax température yi dana kawe lool ñu ngi yaakaar fukki degré ba fukki degré ak ñaar ci biir dëkk bi rawatina diggu dëkk bi jàpp boori penku ak bëj Saalum mbokk yi li moo doon xibaar yi di leen fàttali nag yëngu-yëngu goo xam ne ñu ngi koy mi ngi tàmbali na ci biir géej muy gànnax gu kawee goo xam dana weesu 2 mètre ak genn wàll ci côte Sénégal bi yëpp dana fi dese ni nag ba ëllëg ci talaata bi bu midi jotee ñu ñaan leen nag ngeen bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf